ci people et sport. asalaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV comme ni koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii dañuy ñëw waxtaan ak ñi nga xamante ni moom la ñu war a waxtaanal ci ku mu mëni doon rek naam ku ñuy présenté kenn dootu ko présenté fi nga xamante ni moom mooy fii ci Sénégal di Abdou Aziz Géwélu VIP donc def lu nekk ci wàllu aar naam boo gisee tey lu tax ñu dalal ko ci génn àdduna ki nga xamante ni moom mooy Halima Gadji démb ci guddi mën naa ne Sénégalais yëpp ci naqar la ñu fanaanoo donc looloo tax tey ñu ñëw waxtaan ak moom naam dañ ko fekk fi nga xamante ne ni fa lay tourner ñu ne ko il faut nga may ñu rek quelques minutes donc pour ñu waxtaan ci demu ki nga xamante ni moom mooy Halima Gadji balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk yi après ñu dikk ak moom ci waxtaan bi grand Abdou Aziz nuyu naa la ziar la bu baax. mon frère maa ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu waa Feeling Dakar gépp waaye rawatina yow moom sama frère nga sama lépp nga di la ñaanal jàmm. di wax ni tey dañu yeewoo ci métit bu doy waar muy Halima nekkoon suñu jigéen nekkoon ci benn label bu naan Even Pro di ko jaale borom Even Pro ndax suñu frère la parce que Even Pro am nañoo moom ay jaar-jaar borom Even Pro ndax suñu frère la parce que Even Pro am nañoo moom ay jaar-jaar publicité boo xam ne doon na ko def ñu jàpp ci liggéey bu rafet ba léegi mu nekk suñu frère moom ci boppam ay message am lépp àdduna lay wax. ndax àdduna ñoo la mën a tong-tongal baaxal la ñoo la mën a tong-tongal yàq la ñoo la mën a tong-tongal defar la te doon na wax ay message yoo xam ne dëgg la xëy na amoon na benn wéradi boo xam ne xëy na nekk na ci moom xamuñu rab la xamuñu natt bu yàlla teg ci moom mais am na message yoo xam ne bu ñu dexooy xoolaat ko dañ xam ne Halima mii am na lu mu xamoon ci boppam lu ñu xamul waaye nag jàmm ak pexeem yàlla ak dogalam bu yàlla soxlaa jàmm ñàkk ñoo ngi ñaan ci darajey Seydina Mohamed yàlla na xippee ajana waaye dem gu méttee nii man boog bu ma méttee nii ak demu Baye Zal maa ngi Baye Zal tamit demam dafa ma métti Baye Zal bu Wally Seck di ko jaale Wally Seck di ko jaale àdduna waaye demu Halima bi dem man xool naa xam nga téléphone yi moom moo tax téléphone ak statut yi man bëggatuma koo seetaan yaa ngi dégg bi ma gisee affaire bi mu nekkoon benn jigéen bu brave ku bëggoon li muy def ku raaroon nag. fii nekkoon na fi Sénégal bi coow li bare mu dem ci dëkk réewu ñag yi mais teewul mu continuer liggéeyam yàlla na xippee àjjana ci dara ji Seydina Mohamed waaw di la ziar nag man Abdou Aziz Géwél bu solution bu 2STV di nuyu waa 2S yëpp di nuyu nag waa label bi nga xam ne maa ngi liggéey ak ñoom muy Pikini Production nga xam ne maa ngi ci benn film boo xam ne bu naan nitu intérêt ma ci joué benn rôle bu naan saa neex waaw Sénégal gi bëgg ko doon ci yor ci róoru géwél ñu naan ma ci saa neex ma am sama benn xarit boo xam ne ca ndee la sama xarit boo xam ne depuis xale la ñu ànd mais ñu ànd ngor di ci wane valeur u géwél du jaam géwél du baadoo la géwél bu xamee boppam buur la. d'accord macha allah dëgg c'est vraiment damay jox sax envie ma gën a waxtaan mais comme li nga ko waxee rek Halima nekkoon jigéen nekkoon jàmbaar yaa ngi koy wax sànq bi nga yëgee xibaar bi en tant que artiste lan nga dund. xam ni yàlla mi ko indi woon moo ko yóbbuwaat ma vérifier naa nag moom wax dëgg yàlla li may gëm-gëm yàlla vérifier naa parce que. am na benn xawma application bu nekk ci internet bi waaw TikTok ak beneen bi monté yooyu laa doon bañ mu dal ma mais bi ma wootee ku jigee ci label Even Pro laaj ko mun ma dëgg la ma xam ni ku baax dem na ku bëgg cinéma Sénégal tey jii bokk na ci ñu ko yëkkati ñu koy jaale nag waaye Even Pro gépp di ko jaale monde théâtre arcos yi nekk Sénégal yëpp ñu ngi leen koy jaale di wax ni ñàkk nañ icône ñàkk nañ ku baax ñàkk nañ jigéen ju mën góor waaye ñàkk nañ koo xam ni message yu bari bàyyi na ko fi. ñuy jàngatee ay message am ginnaaw bu mu wuy jee suñu borom. ku ne wax na ak yow moo xam journaliste nga moo xam artiste nga moo xam waykat nga ci milieu bi ñu nekk ku ne wax na ak yow. parce que message yu mel nii à chaque fois dañ ko doon gis tubaab bee ko doon def bind testament ba fi mais léegi sénégalais bi nit ku ñuul ki africain bi daanaka léegi testament am da koy résumé da koy wax gis nga
tey jii suma frère tamit dama ko ciy profité jaale Aziz Dabala yàlla na xippee àjjana gis nga histoire am coow yi nga ciy dégg yëpp ni mu demee léegi-léegi da ngay dégg ay maanaam dee léegi comme ndox dafa xaw a doy waar nit day dee sax au lieu ñu génne ay ba muy rafet ñuy sulli démbam di ko tas ci internet bi ngir jëmmi Seydina Muhammad lépp loo xam ne nit xamal na ko nit te muy ayib yàgg di nga ko fekki fexeel ba bu la wanee ginnaaw bu ko tasaare ci internet bi gars yi dañuy dee billahi wallahi muy tey muy ëllëg muy suba muy ginnaaw suba bakkan bu mas dund dina mas dee ñu bari nag ñi ngi dee ci nit ku leen yàq waaw ñoom nit ñi dañoo defee ne moo naturel nii rek dëgg la mais léeg-léeg nga wax nit baat boo xam ne moo raw paaka moo raw jaasi mu koy doxaale di ko doxaale di ree nit ñi defee ne mi ngi ree kontaan na fekk boobu am na luy egg ci xol bi di ko jàpp gars yi nañ bàyyi wax ju ñaaw gars yi nañ bàyyi wax ju ñaaw ni muy def nit day mel ne xam nga max ay sax maanaam genre melentaan boo xam ne maanaam day lekk da ngay toog ak moom nii ndakate mi ngi lekk bant bi nga jékki-jékki rek surxu léegi nit ñi ay max lañ dañ lay xool waaye diw ak maa kontaan ci yow diw yow cim yow lii fekk boobu ñu ngi lay waraxandiku da ngay xëy rek xam ni yow sa benn côté bi yaa ngi ciy sentir loo xam ni cata ko topp nit ñi dañuy topp nit di ko waxal di ko sosal ba nga dugg ci biir siif ñu lay sosal kenn wóolatul kenn jamono ji dafa dem ba ngir yàlla sunu sœur la sunu xarit la yàlla dogal na mu génn àdduna nañu ko ñaanal nañu ko waxal lu baax te bañ a wax benn ayib. yaa ngi koy wax sànq comme ni nga ko wax des fois nit ñi dañuy wax ba loolu jàpp la ba amaana noonu ngay génnee àdduna moom dafa mel ni dundoon na ko parce que booy xool émission bi mujjee def da ci expliquer di wax nu mu sonne donc nit ñi liñ ko daan waxal te amaana moom comme ni nga ko waxee moom ci jëm boppam dana dafa feebar boo xamante ni moo koy def noonu mais bu paree moom sax du xam la def loolu aussi tamit noo ko jàngatee aussi comme nit ñi ko daan gisee daan ko wax lu nekk tey mu ginnaaw. xam nga fenkat bu am daraja daa bari léegi nga am crédit am looy connecté woo am sa wifi am lépp toog sa kër. lu romb nga wax ci loo xam ni billaahi wallaahi xamoo ci dara wax naa la ne la moom moo feeñ leen maanaam léeg-léeg nit wax nit dara mu koy metti nit dugg ci biir nit ñi di ree fekk dee na bu yàgg moom la ñu gis deewam waaye am na ñeneen ñu mel ni man waxal nañ leen loo xam ni ñi ngi dox di ree di nekk ci téléfilm yi di xaaxataay fekk dee nañu yàgg na réew mi léegi dañ lay tànc comme gunóor dañuy dugg sa vie privée dugg sa jabar dugg sa doom dugg sa yaay dugg sa papa dugg say mbokk wax la loo xam ni parce que xam nañ loolu nit ku ne am nga ci jaar am nga lëgët boo xam ne doo ko nettali ñu xool ñi lay fréquenté wala ñi lay kii ñu fexe ba wax ci loo xam ni ñooñu bu ñu la gisee bañ la nit ñu bari raykatu nit ñi ngi ci biir nit ñi billaahi wallahi raykatu nit ñi ngi ci biir nit ñi waaye nag atte yàlla gën atte nit de bisu penc nga gis ku taxaw bala ma wax tàkk ba jeex billaahi wallahi bisu penc nga gis ku tàkk ba jeex te duñu gis almet di ko taal gaa yi nanu jéemaw di wax lu baax gaa yi nanu yéenante jàmm fii jamono toll metti lool nga dem fekk accident au lieu nga sauver ko nga gis kenn ngay filmer nu deret ja wale ni mu deewee am koy rocc kalpe bi te nit kaa ngi tëdd dee am ko ne téléphone bi in ma téel ko bu ñëwee nii mu wër dem noonu nga koy gisee léeg-léeg dama naan isa gaa yi ñu ngi xool li ñuy def léeg-léeg da ngay dem ci dëj fekk fa ñoo xam ni dañuy bëgg a woowee seen bopp turu géwal non ab géwal lu def doon géwal bu baax buur la nekk ci dëj yi bu kilifa di dem nga dab ko am ñetti façon ñaankat yu am te xàmmewuñ leen muy ñeeño lawbe géwal te géwal gën cee siiw te lu ñëw ñu ne moom la géwal bu baax buur la nanu bàyyi yu ñaaw yi ñuy def ak yu ñaaw yi ñuy wax léegi jamono ji yàqu ku jug yor téléphone sinap
waa jaa ngi nii yëkkati di wax ñu ne géwal la sonn ñooñu duñu ay géwal dañ lay géwal na la ñëwal wax lu baax géwal bu xam boppam buur la waaye jamono ji yàqu na da ngay gis koo xam ne ñun suñu baaxu maama ñu sonal waaye doon ay géwal waaye bu ñu xëyee 6 heures du matin dañuy xëy liggéey doon géwal taxula doon jaam waaye nii ñuy def di wër ci dëj yi di wër ci ngénte yi kenn tudd amatul léegi nit da ngay ñëw tudd kilifa du bëgg sax toog daw boo gisee ma dugg foofu yëpp noonu lan lay toppe noonu lan lay def dina ñoŋ-ñoŋal nga dee nag ñu bëgg a teg waaye ki faatu nii téye woon na famem téye njabootam lu mu am bokk kook famem sam papa dama mas a am ñu ma romb ne ko papa ñu bari ñii léegi yalwaankat yi bari na de man nag sam papa wax ko mu ne ma Abdou Aziz Ndiaye misaal ma ne ko naam mu ni ma am ñii nga gis nii ñu yalwaan ñu bari ñi ma ne ko waa papa mu ne ma am na ñoo xam ne laata seen ñàkk di fer seen ndey daana ci woon mos ak seen baay moo tax màjjaat gi bari waaye am na ñoo xam ne suñu borom a leen teg natt bi léegi nag nit ñëy teg natt nit ba mu dee dañuy gis wele di ànd ak caat sekk xamuñu nan lañ ànne nga ciy wax ba caat bañ ko nga ciy wax ba wele bañ ko nga ciy wax ba maas boogaa bañ wele wala caat bañ maas boogaa xoola yooyu te caat xëy na am na loo xam ne li muy mën a way nit ñi di ko wër am na loo xam ne wele bu ko jariñul mënu koo jariñ parce que wele mooy dem xam ñu caat xamul mu indil ko caat moom it wele taxaw mu way ko way woo xam ne nit da ko ciy fonk ba pare lu mu am bokk kook moom waaye wele nga koy indi lu muy bokk ak moom yow gisoo ko waaw bu caat nga gis dafa am yoo xam ne ay wax moo ngi mel ne léeg-léeg damay toog ñuy wax sama waa jooju nga bokkal télé Jimbori ma ni leen li muy wax bu nu jàppee Jimbori li muy wax Jimbori fi mu toog di wax foofu dañ koo wax loo te ñi muy waxal ñi ngi koy seetaan il faut que mu joxe ay conseils yoo xam ne ku ci dégg loolu mën a jariñu waaye warul toog di neexal kenn. d'accord grand sama émission man ak yow lii moo tax sax des fois temps bi di am parce que dañuy am mbégte message yi ngay jàllale day am solo sénégalais yi aussi dañ la bëgg ci loolu yaa ngi koy wax sànq ci li nga xamante ni moom la doomu aadama yi di def moroomam ñu gis la nga bokk ci série bu am solo Nitu Intérêt booy xool ci série bi lu ci bari ci wàllu mystique la ci wàllu liggéey ngeen ciy yeete mu am solo man mun naa ne sax da ngeen daan hommage kii di Alima Gadji avant mi génn àdduna parce que une semaine ci ginnaaw avant mi génn àdduna gis nga nenam yi ngi tojoon ci buntu këram loolu aussi noo ko jàngatee ci milieu bi. c'est que gars yi sëriñ si mënul noo yàq sëriñ si man ba tax na doo xàmme sëriñ bi ak këriñ bi ak fëriñ bi ak sëriñ si. barki démb damay waxtaan ak sama benn xarit maa ngi koy nuyu de passage Serigne Demba Senghor saltige bu mag bi di nit ku baax ko yàlla may muy ñaankatu yàlla bu mag damay waxtaan ak moom Serigne Demba Senghor mu ni ma Abdou Aziz Serigne am na de ma ni ko waaw waaye mu ni ma xabtal nit am na waaw nopp nit am na chéri bi ñu ngi nuyu bu baax waa Pikine di nuyu suñu PDG Aline Ndiaye liggéey bu rafet bi mu liggéey nopp nit ba mu tàggoog sagoom te yow da ngaa liggéey si ci biir kër nit rek nga nopp jëkkëram séeg moom nangu alalam jaxase àddunaam ba man xaritu géwalam bii bu ma bariwul woon ay pexe dugg ak yooyu duma ko mën a jël ba yóbbu ko ñu faj ko maa ngi ko yóbbu ginnaaw Fatick dugg saret son lool xiif wàcc xuus ñu dem ci tuuri jaayante ma jënd bëy jëndi ginaaru ndere su jënd soq lu ne ma def ko meewu ndak piir xorom rek ngir bëgg sama wóllëre bi wér as gor bu ànd nekk as gor ba mu feebar day fexe ba mu wér ab géwal déggoo li ma la wax bu ànd nekk buur la ca ndee la sama waa ji bu feebaree ma ànd nag moom ci démb ak tey mu feebar ma ba ko ginnaaw wele man du ma jaam kon nit booy ànd nag nit day doon sa gaynde jàmbaar day bëgg jàmbaar moo tax ma ànd ak moom noob am na léeg-léeg dañuy jël sa tur boole ko ay yëf bi ñu demee sëriñ bi dañu ko wax sëñ Demba Senghor nan dañuy jël bind nangam nam def ay yëf def ko ci biteel tëj
suul ko foo xam ni ci taatu garab léeg-léeg ñu suul fa ndox ngay sedd léeg-léeg ñu jël ay yëf bind la ci takk ko fenn foo xam ne bu ngelawul ne nii rek nga miir sarax loo jaxasoo léeg-léeg ñu bind sa tur gis nga boo demee àllu baay ñaax bi da nga fay gis ñu bind fa turu nit kole ko jël zeng tef ñaari côté ci daaj ko ci pont muy naan sàngara di jaxasoo ñu naan ko nit ku bon la fekk boobu dañ koo xabtal ci sàngara am na ñoo xam ne dañu toog seen bureau am na ñoo xam ne seen alal lañu jël tasaare ko def ko ci boppu mbaam fexe ba dugg ci biiri armeel daaj ko kii ko laxas ko def ko lépp def ko ci benn saaku dem ba ci boppu nit ñu sulli ko daaj ko fa mais nag man léeg-léeg damay contour armeel yi ñuy génne ay yëf di ko wane armeel yëpp am na loo xam ne nit ñu bon def nañ ko fa waaye loolu bu amee sàngal sutura armeel yi ñuy def loolu nan ko ba comme di bare ay armeel gis fa ay affaire di ko wane ci ay télé non loolu dafa war a doon sutura ndax armeel yooyu dañ fay suuli kaneen am na ñoo xam ne sax yaa ngi tax foofu lañ dëkk ci tout près armeel yi ñu ngi suuli waat seen néew faneen ndax yooyu ñu fay gis armeel day am sutura képp ku koy def ci àdduna xamal ne yaa ngi sàngi sutura noob am na de léegi-léeg nga jub sa place wala nga sol sa dàll jub sa place sa tànk yi mel ne ay xale ci nekk léegi-léeg ñu noob dafa dem ba dend ak dëddale nopp ak dëddale ba léegi bokkul de waaye nopp boo ko toppee da ngay dugg ci dëddale réew mi bu la ma ne dee leen sangu mbaay laay la ma ne la bu ma mënee dem Nigéria sax sangu ji damay sangu maa ngi sangu de sangu di saraxe maa ngi sangu di dama ne la chaque jour toolu foofu ma ne la maa ngi ci Sëriñ Demba Senghor saltige bu mag bi di ragu bu baax di toog ci taatu guy gi léeg-léeg ma génne samay sarax fukki penc yeeg ñaari léeg-léeg ma saraxe caaray saraxe fee sinon dan lay saraxe bala ñu ma saraxe nag ma saraxe leen ku yabu jug ci sa bopp barke Seydina Muhammad réew mi tasaaroo na de da ngay yor alalu jàmbur romb nit di ko yóbbul alal ja ñu nuyu la alal ja dem léegi kenn xamatul kan mooy kan liggéey nit ba mu sànku ñu bari ñoo ngi yaa ngi leen romb ci mbedd mi nga defee ne danoo dof dañ leen a dof loo te état bi nag ñu jàppale ñu ci benn maison boo xam ne dañuy dajale ñi nga xam ne danoo ñàkk wér ci mbedd mi ñu leen fiy yóbbu président Diakhar Diomaye Faye ñu ngi lay ñaan loolu premier ministre Ousmane Sonko ñu nañ def loolu ñu tabax benn maison boo xam ne xale yi ñi nga xam ne danoo wéré di ca nekk ci mbedd mi parce que am na ñu wéré di ñu nekk ci mbedd ñoo xam ne am na nit ñu bon ñoo xam ne fa lañ leen di fekk sàkku leen ba ñu yor seen doom ci mbedd mi am na ci ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ci mbedd mi feebar ba pare am crise ci mbedd mi nañ ñu dimbali ngir yàlla état bi dañ leen ko ñaan nañ tabax benn maison boo xam ne ñi nga xam ne dañoo wéradi te seen xel naam am na fi ci kër yooyu mais ñu defaraat beneen kër boo xam ne dañuy am ay oto yoo xam ne bu seen kër jotee ñu ñëw ramasse leen wala bu ñu leen mënta yóbbu ñu def li Europe di def bu seen kër jotee man mi wérul wala man mi bëgg amal lu ma lekk am na benn oto boo xam ne day gaare joxe ay sandwich joxe ay boisson ci buntu mairie bee ci buntu mairie bee ci buntu mairie ñu ngi leen koy ñaan di ko ñaan képp ku ko man diggante Tëngéej Pikine Grand Yoff Dakar li fa nekk ci ñu wérul ak Colobane état bi na ci jàpp ñu jël leen ibbil leen benn maison boo xam ne bu ñu waree reeree bu ñu waree lekk-lekk bu ñu waree kontaan kii dem ñun ñëpp la demal te ku ne na xaar sa bis tey def lu baax ak di ko wax àdduna bi jeex na sama maam li mu wax nañ ko jéem a defante àdduna dimbalante àdduna sagalante ndax jamono mën naa dem ba ku ci nekk am looy sagoo waaye ku ci def bali dal baadoo la dal la ñëw ci dëkk ñu rayal la nag nga ñibbi di ñaan yeeli yàlla nañ ci yàlla musal nañ leen yéenante jàmm te bàyyi di waxal as gor ñu bari dee na ndax liñ leen waxal parce que Seydina Mohamed te wax bu bettee rek as gor gañe ko nañ jëliwaat valeur yi Samba Jabare Samb Alaaji Mansour Mbay Njaga Mbay nit ñu baax ñi nañ jëlaat waat valeur yi di waxante lu baax xolo bërki dem bi Sénégal gañe xamee woo benn parti déedéet noonu defee noonu
réew mi lu baax a fi xaj Bu Kunta Njaasaan Sidi Alaaji Maalik Tiwaawan Sëñ Bamba Tuuba Maam Limaamu Laay Yoof Maam Baay Ñas valeur yi fi daje yëpp dafa bari kon waxante lu ñaaw jaru ko fi bu kenn fëgg dënn yàlla rek man bul dimbali nit jël ko muy liggéey wala lenn ba defe ne yow yaa ko yor yàlla rek ko yor nit lu mu jox nit dafa war a fekk mu jaar ci nit war ko koo jox yàlla rek moo fi ne bu nit ñi yaakaaree ay nit yaakaaral yàlla ndax moom moomu yàlla la yaakaar xëy yeewu suñu boroom a tax man bàyyi wax ju ñaaw billaahi ku ko ci bàyyiwul di nga am lu la bett waat naa ko ci yàlla ne fii jamono toll ku mën a wax lu rafet na nga ko wax ku gis ayibu nit sax nëbbal ko moo tax lii fii rek la mën a amee sa émission bi yàlla na yàlla defal la jàmm. jërëjëf mun naa ni waxtaan bi tënk nga ko ci message ci valeur ak conseil yi nga xamante ni yaa ngi koy joxe vraiment ñu fekk la fi ngay liggéeyee nga may ñu sa temps amoon nañ mbégte te kontaan nañ bu baax a baax lan ngay tàggoog mbokk internet Feeling Dakar TV la seetaan ak ñi nga xamante ni sopp nañ la Abdou Aziz. waaw di nuyu soppe yëpp di gërëm nag suma papa suma xarit muy Youssou Ndour jël clip bu mag insisté boole ma ci ñu ne déetawaay mu boole ma ci spectacle am suma jigéen Ndour ilimaanay sa baay ndox soxna Youssou sa yaay waaye yow bete nga gawlo bu mag bi nan la def ni la yàlla def mu noppal leen buñ ko deful ni ko yàlla def mu jaaxal leen kooku li dal gayndee ko dal gaynde bi ni miras baayam dañu ko loo séddu mu ne xamaguma waaye fàdd ci la daa judduwaale jom juddoo ngor juddoo fulla juddoo jom El Hadj Diouf wax na ko ñu bari di kaas mais daa jiitu état moom boo déggee daa jiitu état nit ñi dégguñu waxul ni moom ak état wala lenn mais maanaam moom li muy représenté dafa feeñal fu ne kon Youssou ma jigéen Ndour ñoo ngi lay ñaanal jàmm di ñaanal jàmmal Sénégal nañ bàyyi di dëpp ay wax El Hadj Diouf defal nañu bis bu baax lu ne buñ ko jaxaseeg état bi El Hadj Diouf nit ku baax la nan bàyyi yooyu nan ñaanal nit ñi jàmm te yéene nit ñi jàmm Feeling Dakar daal Feeling bu ma mën a am xam naa ne moo ko yokk moom Feeling Dakar. jërëjëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV nee naa la mbégte la à chaque fois émission bi ñu koy def su ma sañoon chaque jour maak moom dañuy toog def émission ndax ni mu koy defee ni ñu ciy joxee li nga xamante moom mooy message bi am solo bi bari na léegi émission da ngay wax rek lu neex nit ñi mais moom day wax ci li nga xamante ne nii ko dégg rek dañ ciy jariñu bu baax a baax di la ñaanal gudd fan ak wér lépp li nga xamante ni bëgg nga ko waaw yàlla la ko suñu boobu dafa di jaajëfal awa sonn na ci mooy bu baax a baax di jaajëfal grand bi nga xamante ni aussi moo toog sa ménagère di assister wele ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ak reen incha allah jërë ngeen jëf. Dakar